Alhadji Ngagne Sarr xamna kuma ci bëggono tek mom damay jommi lu ma xam fu may jaar lu bokku deglu khalifa baye seigne hasan sek mo door ci signature inshallah khalifa bi baye seigne hasan sek ne mo ngi assalamu alaykum neena yow yaay khalifa baye abdullah niass ne ñew na tay man serigne hasan sek set ci la kenn yoni wu ne bima toge ci khilafa gi ak leg neena eppogul juroom ben wer yaakarna alhadji ngagne fofu la wara toll ne sété guma genn kilifa sété guma genn keuru diiné ma nek ci sama nek di xalaat né suma jugé fan la wara jaar ak kan la wara jëkke né nga wadd ci sama xol allahu akbar yalla du joom ne baxul joom ma wala ci portable ma wax la ni la sama xel da nek ci yow sama bëggon la setti bi nga addo la yegg ni dang ko yakam ci ni ma kagn man la suma joge bala ma jog dana la wo way yow mi janguma la mokal na la ak wer yow yaay kan ci tariha Cheikh Ahmed Tidiane neena umpuma ne kër gi nak limu gis bi salatul fatiha ne limu seddelé ci salatul fatiha ci monde man de xawma wali bu ci ad ne kër gi limu seddelé ci salatul fatiha ci monde bi man de xawma wali bu ci ag kon yow wérante wu ma rewmi werante wu la diina ji werante wu la waye islam werante wu la ne kër gi jangale dañ ko ci roy yaru diine ne dañ koy roy fi tarbiya jess bu nit tek ko fam wara tege ci boromam ne dañ ci roy kër gi jess bu nit ko tayé ni la ilaha kéro néna kéro biñu takké Palestine ma xol né ma xol la nga wax amul naqar ba seug ki ma togolon dafa daan xawma Palestine de mune xawma Palestine de waye ke lamu def du jik Palestine Israel du len jik lol la wax de man nak sama yol wi damay dogo tok ci sesu mag ni yaama ci jitu da melni itam ya may wara upp ay at neema beug khilafa gi ne nga nangul mako ne man nak sama beug yeb moy legel mangi te beuguma fe yak dara dama beug defar neena mo mbëgg na ci sa maqama
ne nga ñaanal ma ci yalla ma ñaan lako nga nangul mako doomu soxna dina am lo xamni dana am lo xamni duko julli duko wor duko sak sarax duko jang alquran duko julli ci ay salatu ala nabi dedet day tok ak nitu yalla day tok ak nitu yalla ñaan koko mu may koko lool rek moko koy may ne ma ngi bëgg togaay bi ñu bokk tok ne ci sa maqam ak sa mbax sa mbax way juru tedd ba ne nangul ma nang ba ñaanal yalla ne ma liggey dama bëgg liggey ci kër maam amari ndak sek te bëgguma mu am benn galankor yow la jëkk togal ci muhaddami cheikh ahmed tidiane ne dina dem fanen wa yow la jëkk de mustama dem dekk buñu wax pa ma dal ak khalifa bi ne khalifa bi dalal ma ci nek dom ja ma dal ba pare may dom ji ne sa bay buma doli gasual buma jox yobbal yam fa ne asaman set goor gi xey si ni ma li nga wax sama dom lo ci djublu mani ko xana dama bëgg ci lijaaba bi ci kër gi muni ma lolu li la koy may utal khalis dem ci bitik ba jënd grosse souker grosse biscuit ñent témèr ak ñent fukk dayira bele ci jakk dayira ba nek sa jakk ja nga jox len ko mo lay may li nga bëgg ma dal di gaaw tuuti ma demal sa bop ci bitik ba dal di koy yob muni ma señ hasan 1901 la sama baye tambali balano julli fajar wacce kamil khatmu ba bi ne ba bi wacce nañu kamil ben lañ ko mësa jël ne baye rawani da ngeena jangul kamil bi muni jangul nuko de muni na ngeen ko fay jël kamil bi tagema sama dom tagema sama dom momako gënal kon xam nañu yaay kan ci tariixa bi ne yow ku bax nga ko bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Serif nga baye ko baye xal tariixa bi nga ne man nak amna ak dog waye duma ko lokke ci Allah ba dama ko lokke ci Allah ba waye dog ba fi la joge bokku na ci yimay jamo yalla ne ma nga liggey ndok so xamni fi la joge turu bay abdullah nias lañ ca bindu ne ma yalla serigne bi ne yalla fi yag yeen ñaar kep ngeen yag fi wé yalla bo fi gawa jox yor nga tariixa bi ci fulla ak fayda ak bëgg yalla ak bëgg yoon yalla muhammad ne sama bëggul nga ñaanal ma sama yoon wi
na nek faju aajo ci man sat bi nak yalla ngi fi kenn sik sakawu ko jere jef ñass sama xol sedna yalla ngi fi yag jazakumullah khairan ne waxtanu alaaji ngay sar bi man mënuma ci doli dara waye dal ma nga la koy waxat ñaanal ma yalla bu baax dama bëgg liggéey ne bëgg na ma liggéey ci tariikha cheikh ahmed tidiane bëgg na liggéey ci kër maam amar ndak sek ne buñ ko mënon am kilifa diine yépp dañuy jokko nek ben bokku nak ak nangu waye nu bokku ngant lu ni nangu lu ni gant nu bokko gant waw lolé sama bëgg bëgg machallah man né bu sama sama borom man dootuma dugg ci lu lompo jere jef ñass né gor gu bax di ci ndialma mo te keur ga ci aw yoon né sa kaddu ba nga jale sé indi nga sa kaddu lepp lo xamni moy ngantal doomu soxna moy lo na ko da nga nu ko moy lo neena lepp lu traga lepp lu barke la koy maye né sa porte-parole bam ñëwé ci anaba ci dëj ba wax na ko lamayam jaar na ci ku ne wax na waye say wax la ñu déssé né sunu xol sedna dama bëggoon suma jugé fi né jaar ci kër ga né kër bay ñass madina deg na mag ñu nekk ndir deg na mag ñu nekk sa bay abdoulay ñass dara tok ci kërëm ba yag mu joxañ ni sama dig bobu yeg na penc me ne suñu xol sedna alaaji ngal teno ñaan wa sare bi tera don tera nga juray ci ñun ma sha Allah kontan nañ ci dama yalla ful naru gandar waaw lo la wax sare ngañ legi manako indim nañ sare bi lu bëgg waaw legi li mo don tera nga nak war nga sugar bara na kaas boy ta ngay seen waaw inshallah wa wallahi begna ci prank ba xamal begna ba xamal sa tanke rek begle nañu jabol gi nga andal beglu nañu bo yonne won kenn ci jabol gi gëna ndaw wallahi gëreem nañ wallahi begnañ ya tawadu rek lañ gis li yontu wax rek man tawadu alillah rasulullah waaw man maam amari ndak dafa genn kërëm tas ko dam wuro mahdi dam gat gi jof alu do rat bot jassi te xex ngir l'islam taxaw kon ñu lay am
ñun ñi ñëpp dañu am manam ko jox maqama yeb ya ci tok wallahi maqama ñe ci sip yeb ma hasan ya ci tok li ngi sa ko yobbu ci waxtu jaa asan laylan mam khalifa bi pelante amé kon fi khat muhammadu dafa taski bopam nga tuddé bopam as ndiam su xébu yow nak lool rek li mag ngi nekkon rek wax deug yalla yak sa mbokk mi lool rek lañu gis ci yeen motax suñu xel day gën di dal kon ñu jox porte parole mu wax bu paré serigne bi sa mbokk tontu la wax day aada rek waye li nga wax señ ngañ wax ko danaka mëna ñoo ñaan tassaro waaw nak suñu bop rek lañu gis ci wax ji waye nak ñu jox porte parole señ ahmed babakar mu wax buñu paré señ bi ñaan ñu benen yoon inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyu sang ba tedd bi dako tek ci waccu wayam maqama yi nga xamne yalla jox nako yalla yi maqama yi nga xamne mom la yonent bi joxon seen cheikh ni maqama maqamuhu maktumun al kulli al wara siwa nabiyyi ma wara al wara yoyu maqama yalla len ko yalla boole seen bokk ci nak amuñ liñu wax ndax serigne ngañ mi waxam bi mom ku ci dugg rek da nga lapp bahrun la sahil lahu geej gu amul tefes nak bo nekut ab feykat bo ci dugge da nga lapp tabarakallahu la fud fuk yalla bu wax ñu toj sa gemi señ gañ rafetal nga lol li lu yag la ci yow ngay and khalifa mi di ko rafetal yoon wi gor nga ko suddi nga ko balé nga ko lay nga ko ba serigne tiana ba ñew ba dara jëm ko ci tay ak ñu and jazakallahu khair serigne gañ ma so dej di rafetal te fekk sax gisso serigne bi ñew nañ ma khalifa mi nga yëkëti teranga tek sama loxo yëkëti teranga ne ma di khalifa bi mako mom tabarakallah sa teranga yaatu na yalla bu mu deñ yalla diko tek sa lox al karamatu la turud sayyidina muhammad moko wax di gëreem nak suñu mbokk doy bay jele ndax wajurum dafa am fuñ jaar mak mom dafa gane ci ahmed khalifa nias bañ reer ba dara li sunu teud man ñom bi di sena ci kër gi teud manako he amna ngenté lo xamna ma wara tuddu dom ji ca tiana ba fawma dem xam nga mag ñi seen couleur sey ibrahim sey seigne ibrahim ma tok ahmed khalifa ñew feuguma manako lu xew ba jam mune ma seigne tiana mi non ganal la neena day ñibbi manako guddina meuna day ñibbi manako bax mi yor ben cx ma dalit ñu départ ma dem tout ne he fatena dal di wagne ko sama auto bobu magatam reub la lu nek amna ko ci ngarnaaj genné fétal gu gudd taaj genné fétal gu gatt jox ke ma den dat mune ma waw koor way goor day melni yow way ci yapp ci ibrahim mak nim melone jambar rek la bëgg da kay yalla nat la ñu ñu yobbu ko boy wa ñeeku ma nga nak serigne cheikh tidiane mi ngeen fi tuddu yalla yalla yokk leeram bañu genn jurbe rek juroomi nit wala juroombeeni nit dogaliñu nga yor ay jaasi waye xamuñ lama yor na ma taxaw ne rek kenn genn mané deudum na nañ ko yobale bi mu taxawé ni rek juroom genn wala juroom ben ñama señ bi da dañoo lu bëgg ko ñobale manako ñaar lañ mu ñoo man da nga yobbu ñep manako bu wax lool man da nga yobbu ñep manako te nga bañu dugg ci lu mu ne da nga yobbu ñep ma yoot sama fetal dam ko dugal ci ñaari carte auto ba ngi ralentir mer yaang ci kaw ma tok rek taal wiis bi
de bu xeyt genn ak sama fetal tek ko waji fi ñu sédé nané nañ kañ nané nañ kañ ma ngi and ak bara ñaar ak señ cheikh ahmed tidiane mo nekk ci kanam sek waji daal defa na tiali ju nekk tiali nako maneko lama seen tiana ba newon wa goré waji wa goor kërum la goor feñ bu goor feñu tam lu bon am da nga nga yor jaas yo xamne buma demon man na ñoo tej auto bi sax fa nak ñoo ko gisé rek sama xel goor goga la tax suñu bay ji di suñu xarit di ko xamne fatihu dem xamne demb moy tay ca mom mu fatiliku lool aram neena wara al madi bi hayn al hadiri demb moy tay japp keur mam amadou ndag gogo japp ko tay muy mam keur mam abdullah niass mu japp wajurum yoy def len keur mam khalifa niass dekk ve wacc al fadl lil mutakhaddim al fadl lil mutakhaddim was sabiquna sabiqun ulaika al mukhallafun ndieke fi yalna yalla ndieke teranga ci yow defal la ci tianaba lo xamni musuko defal ab khalifa amin ya rabbal alamin wax ji du gudd ndax señ ngañ mi ak khalifa bi liñ ci wax ku wax lu gudd rek dogal dugu ci fax mo xamne do ci genn way ñun suñ xol li tax wax ji gudd suñ xol dafa sedd guuy tay lan khalifa bi di cheikh ahmed tidiane ban gan la am ñu na fa señ janaba reena de bayi ki di bay alhaji abdullah niass fa mo se xey suba teel dem fa mo dama abignel wu man ko ra lu xew bay mo ne ma sikari tianaba je kum hagalu ci yalla do fa dem Allah jeb lay bay ki mo anelu mo bi sha la ilaha illallah nelu dama cous dam ci dahel fa la joge ci fajar gi yoru auto de cous rek jegi ray ak bu ray nim grawé ak fofu bobu fofu yep lu nek nga fi waye bobu yalla yeugal nako ko yalla yeugul ko yalla yeugal nga yeugul kon ñun yag nañ ak yeen ci sofer ndax la ilaha illallah ben baat la waye keur gu ko yeketti nga xam ga ben baat la buñu seen yeketti won leg ngeen xam buñu ne keneen yeketti won ñena loolu ci na ba la ci waawon nangam ta la ilaha illallah ben ala kulli hal allahumma barik fiikum wa alaykum yalla yalla barkel jëm ji nak ci lay mujjé daf ñu fuf waxa ne may sen khalifa waxa ne may sen khalifa titéro ñu may khalifa bi titéro won ñen ay may sen khalifa di suñ bay di suñ xarit nak lélé dañuy tok bam yag rek ma ñew jatt ko wala mu jëw rek ma door ci kollu mo re bay bëgg dé ko dé xalé na yalla won dem ak mom dé mané ko xam né ci dara nopi len yi ci wax dé dé da nga problème léne mu ñew xëc nang mané ko nang mané dédé lama xëc ci fekk ma ci ne sayyida babakar dan ni sayyida umar dan def ak sayyida muhammad da koy def ak yoon li lañuy def mané ko ni lañuy def mu fekk ma ci lool ak mbaxam la nak ndax am nak njabot am nay dom am nay seut té bu ko ca fekkone ñu fekk ko ca waye nak dafa tukandiko law kunta waqdan khalisan khalbalan fadu min hawli bax lool yarul lool dal lool lu ma bokk ko ni ba ci dem rek dama tok mu yebal kiyen bi kurpeñ ba ma doona ko té ma jaxan fi rek ben yoon xam nga kurpeñ mak moy lu muy def ca poste waye mom ko ko doot kurpeñ mu delo waye buñ la doore kurpeñ nga reema ci kurpeñ bi amna lu ci nek kon ñi koy ñaanal yalla guddu fat waye yalla ngeen ko bokk min ya rabbi yalla yalla defal leen tawfiq amin ya rabbi yalla yalla guddal fan yi lool jappandal lepp lo xamne naal la ci keur ci di geureum nak suñ bayyi suñ mam khalifa wala ala jabla nias mo ñu tek ci bi yoon di geureum nak khasatan mam khalifa alhaji muhammad radiyallahu anhu mo ñu tek ci njub bi ba mënu ñoo jibe di ko bok ci mam khalifa mëno djuba di mukk mukk jaadu bo djuba re rek war nañ la gess yow fan la mu bayyi ñok alhaji abdullah bayyi ki mu genn keureum def ko juma dem jëndi keur ci all ba ma tax tay ñu bok ci ñesse
mo boy na bay dok Alhaji Babacar ki nga xamne aduna yep liggey la won dem ci hand ba rek bay ñoo xaluk ndaw xala rasulullah mo Alhaji Omar nak ko tuddé bay ñoo Alhaji Ibrahim mi nga xamne nak lu nekk ba xé nañu ko pencem ñe set bu ñewé fi jëm ju tedd joju la mom nako yalla wut sëgal kon señ bay yoyu mbax yep ñu jël ko nak jëm ko tek ko ci Ahmad Tidiane mi nga xamne mam khalifa nena won cheikh dal moy sama dun moy sama be moy sama bekk moy sama lepp luma yakal cheikh ahmad tidiane ko yakal kon nak ki la jëlon tuddé ko cheikh ahmad tidiane soppel ba xam dum ko baxé nak lo xamné du mbind waye lu ñaan yalla yalla kon nak juumo bi nga na ñaaral ma ndax li nga bëgg dang ko am fi way li nga bëgg fi dang ko fi am ndax ci lim ko waxon dafa am ko waxon ne ko rek yow lo ñaan yalla mo nako ndax doom jum jur rek andal lum ko wax man bimu accé ci sama bay bimu jur daf na ko yow dama lay ñaanal nga nek khalifa cheikhou tidiane mu ñaaral bay Alhaji Ibrahim ne ko dang fi def lu kedd wa khairu kon ñi ñaan yalla ñaan da fay bax rek waye li ñeen fi yow ak ñi nga and ak seen aaju fajana insha allah bi hawlillahi wa quwwati ñi ngi gëreem ñep di leen ziar assalamu alaykum wa rahmatullahi bala sul bariyatim miftal ilaya jisheqti jani am nisbal jannati sul bariyatim miftal ilaya jisheqti jani am nisbal jannati sul bariyatim miftal ilaya jisheqti jani am nisbal jannati sul bariyatim miftal ilaya يا شيخ يا قد مجانور الولايتي يا بار المعارف يا بدر الهدايات ثم صلاة مع التسليم قادمة على الذي عنده ختم الرسالات يا شيخ يا قدم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهدايات والأهل والصحاب والأزواج ما هدفت ورخ الحمامة بأحسان النذيرات يا شيخ يا قدم يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهدايات ñaan rek appara ci tranga ñaan waro goroy waaw ala yi ahmad Okay. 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 Okay
aja tagal sa loxo waaw imam djël ko mi ay téré mam khalifa la dim commandé won sax deug deug ñewul waaw xamna inshallah parfo out waaw di won mam khalifa la di moy khatimu tuddul ra mom la tan bi sayyidina muhammad ma ñaari yusuf bi ad bi adilatul muqni'a hasan sayyid ahmed sukeri ji moko bind da mam khalifa nit ñi wax ñu xol na gis moko meuna saxa waye yow doy nga ma ci nit ñi ya ko meuna saxa mu ñone ko mam khalifa saxa ko do ko adilatul muqni'a la to ko man saxa waaw ليكامل القران لا ادله المقنعه الى طريق المنفع وعود kër gi buñ ko dajjeti won lepp joxal ak bolé ko ak nit ñi fay ñu nak waaw ko bay jax ci la ba sama ñu ci sa sori sori waaw ñu jax ba la mi sëriñ bi né mo ngi musul ci shaytané di wax subhanallahi wa shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim nena gannaaw sant yalla julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mo ngi sant mama mam ala jadulay nas radiyallahu anhu di sant wajuram wa mam khalifa radiyallahu anhu nena mo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin nena mo ngi am bekti ak contante lol ci jotay bi mune kerek boko suñu baye hasan mi telephone waxoko mune dafa fekk sax mu sohndu mune da dafa ne beuret ne ko waw lolou nga may wax kagn la mune ko suma pare insha allah da nga ko yek mune nak kon serigne bi ni rek nga meuna mel mune serigne abubakar si di khalifa bu tiwawon mosna ñew tok fi nga tok mune ko to togay bi de yalla ko def togay bi de beggon nako tay la ko yalla dogal ñepp serigne bi nako ñun ñi tuddé khalifa général mu ne ko ñun ñi ñi tuddé khalifa général té ñu outu suñu imam té ñu outu suñu imam suñu imam suñu baye outu le suñu baye outu on suñu imam ñu outu suñu baye ñu dem ba outu suñu baye ak suñu imam ñun nak tay ñu dem ba outu suñu imam yi outu suñu baye mag ñi dañ dan dem lante fekkal té mag ñoñu dañ dan dem lante di dik lante nañ ando benno mune kon nañ ando benno deggo deggo joxante loxo joxante loxo di xatiandor di dorandor kenn xajut ci ñun bu ñu defé lolu kenn xajut ci ñun bo muy daw bo ñu commencé gamu mune bobu ñu ngi wajal gamu daw muy correct ci corona mu nek sax ci jamono corona bi mune ma mande dina gamu mun serigne bi mune ko serigne abubakar ne ko mande dina gamu bim joge laaj numéro téléphone serigne bi mu jox ko yalla dogal lam dogal way yalla dogal lam dogal way mom ko demé mune it bam démé Touba sa serigne Muntaha ki man fa mune porte parole bi mu nga fon lo la ko li mu netali rek la ko wax mu jox ma jox ma loxo mune serigne bi ne ko jox ma loxo ma jox ko loxo mu jox ko loxo mune yeketil mu yeketil do waccel mune waccel mune ko waxe wu mako ni mané Abdoulaye Niass daan wax ne ñi wara wax ñi wara wax même suñu waxutit nañu dajé dugg ci neek teju ba muy yag ñu genn mu ne dañu wax hé ñi dé lañ duggon ci biir amna luñ fa def ndax ñun wax mo ñu war nañu wañi teju bi teju mu ne du jur dara lu gëna wéral di rek kon nak do wet oxygène ngay noté mo né noy bi ngay noy sax du baax kon alhamdoulillah so déplacé wo ñew ñew ci peyep alhadji abdoulaye niass ñew ci kër khalifa niass ñew ci kër mam khalifa radiyallahu anhu
tag yonenté ni té lépp lo xamné mam khalifa tag nako yonenté bi sallallahu alayhi wasallam ci fi ci place bi lako tagué limu tag sayidina cheikh radiyallahu anhu fi lako tagué mune tianaba nak ak ñesen mburula ak soow ben la def ci la chamoy wala ndey jor ben la mune baye cheikh tidiane sek mi ne ko bi mi ne fi ci raay ak baye ndaga mune ay xaritam la ñoon ayena fa bataay tok na fa yit bataay tabarakallah mu nekkon ku baax ku baax nak ku baax bu ko juré lu meuna nek lu ku baax rek mune li nga wax ne mala jitu ci khilafa ya mo la jitu ci khilafa deug la waye alhamdullilah ni nga len na la ñaanalit serigne bi ne dedet mune bu la ñaanale bopam la ñaanal kon nak dara la ñaanal insha allah ndem somna yalla insha allah insha allah ba muy ñet yoon ñun ñep da lañ fi yag yalla nañ fi yag yag fi lol nak yag fi lol nak la wax ne barakallah doone nga ko momo nga ko yit kon alhamdullilah sante yalla rek mu ne wax di jatta bari ndax buñuy dem fune wax deug yalla ñu bayi le ngeen dem fu ngeen bëgg dem waye tanki yi ngeen ñëwé yalla bu mu nekk mujjak ngeen ñëw fi fekk ci gi ngeen ni fekk ci yalla bu mu nekk mujjak fekk ci sahil ak ci baati koor ga ngi ñew yalla nañu ko fekke te tal ko te man ca te sanca assalamu alaykum fi ñaan dimbalé buñu wone tabaski gannaaw fa ñu neew dañ la wo señ bi dina ñew tan insha allah lolu mom japp na buñu wone tabaski gannaaw fa ñu neew señ bi dina ñew insha allah awi ya rek awi ya bu ne gannaaw wa ñaanal mu ñaan baye sax rek mo sax da ngay ñaan bokk rek baye ci ñaan amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin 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 sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin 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 ومن يعمل مثقال ذرة شر